أحدت قرما لبيبا سالعا عمرا كل الكرام الذي فالفضل خنسرا مني سلام بعيدا عدلا زمها رضا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحدت خرما لبيبا سالعا حمارا خل الكرام الذي فالفضل خنسرا أحدت خرما لبيبا سالعا حمارا خل الكرام الذي فالفضل خنسرا مني سلام بعيد أهد لا سمه ردا له وهو كل سكرا. asalaamaaleykum bokki taalibe yi jot nañu ndigal ci Cheikh Ahmadul Muntaxa noo ngi ñaan Mbàkke mu yàgg lool te wér ñëw ci kër gi yàgg nangu ndigal yàgg koo jëfe yàgg gëm ndigal te mooy te duñ ko bàyyi. kër googu mooy kan mooy kër Cheikh Omar Diop digganteem ak Xaadim Rasul doy na bu du woon yow di man doy na mbaa yàlla la ku bëgg mucc tey ak ëllëg da ngay ñëw ci bisam bii ñu toog nag nii ak xalifaam bi sëñ Malick ak rakam yëpp appel bu nekk nag gis naa ko waaye bu gën a rafet bii amut appel boo koy def da nga koy ànd ak say bokk say rak say doom say taalibe sëñ Malick ñu ngi ko bokkal ñëpp yéen nañu ko doon Cheikh Omar téeméeri at ak lu ko topp sa rak yëpp a ngi nii toog di la déglu say doom a ngi toog fi suuf ak taalibe yi bis boobu kañ la le 11 ci weer bii nu jëm bis boobu ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu waaye sëñ Malick li nga am ki la ko jox mooy Cheikh Omar ki ko jox mooy Serigne Touba sarak yëpp ak doom yi ku amoon bis bàyyi bis ba bis Cheikh Omar doy na Cheikh Omar moo waral bis yi ku am bis rek ci yéen ñi sant njoobeen Cheikh Omar a tax kon ku bàyyi sa bis ngir moom dellu mu jukkal xandeer bu demee ci biir tukki dafa ñibbi yaay Cheikh Omar noo ngi ñaan nga yàgg lool te wér bis boobu nag ñu ngi koy woote fii ci Mbakke bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn mais buñ ñëwee suba la bis bi ci la 10 ba nag dañ ciy def conférence bu mag kan lañ ko tuddee sëñ Ndaam Abdourahmane moom sëñ Ndaam Atta mi nga xam ni kenn la ci kër Serigne Touba te Serigne Touba léppam Cheikh Omar la Cheikh Omar Diop léppam Serigne Touba la noo ngi sant yàlla bi nu yàlla booleeg moom. njaboot gi bokk yi xarit yi wala réew yi biir réew mi bitim réew ku bëgg a feeñ te dootoo nëbbu la 11 bisu Cheikh Omar bii da nga ciy feeñ ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu ma yëkkati na sama kàddu nag jox ko sëñ Naar nun ñëpp nu ànd déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sof kàddu yu nuyoo yu ànd ak ziyaare di ko sof ci kàddu yi sunu wayjur sunu baay Mbay Peex mi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi nii muy ndigal loo xam ne dafa bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamed Mountakha waaye ci kilifteefu Serigne Moussa Mohamed bawoo ci Serigne Malick mi nga xam ne moo jiite njabootuk Serigne Omar gi te tooge ab jataayam mu jaar ci Serigne Khalifa mii nga xam ne moo yore ak kàddoom di fàttali njabootuk lislaam gépp bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bisu Serigne Omar bi nga xam ne sëriñ bi moo ko wooteeloon boppam ci ak dundam bi nga xamee ne ànd naak Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu ba keroog sëriñ bi woo ko xamal ko ne sëriñ bi dama bëgg nga delluwaat ci say bokk delluwaat njàmbur ngërëm li nga fi wut si woon am nga ko sunu borom gërëm na la gërëm naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la sëñ Omar bi mu dellu see nekkaat ci biiru njabootam la mu jële woon ci sëñ Tuubaa di ko def ci ak njabootam waaye ba mu demee ba jot xéewal yooyu yii ko sëriñ bi waxoon mu teg ci bëtam ci la woolu mag ñi ne leen xéewali suñu borom yi nga xam ne suñu borom wax na ne wa in taadu ni'matallahi la tahsuha su ngeen doon wàññi xéewal yi du mën a dakk du ngeen ko mën a wàññi te saa boo ngeen ma santee ma dolli leen la in shakartum la asidanakum suñu mar woote nag bisub sant yónni doomam ju baax ja sëñ Modou Habib ne ko mu wool ko tund wi fu fi njaboot gi mën a ne
ñu ñëw sant la ko sunu borom tabaaraka wa taala ci xéewal yi mu ko defal jaare ko ci sëñ Tuubaa mag ñu wax na keroog bi nuy wuy si bés boobu ci lan fekk sëriñ bi ndakate tant googi mu leen doon digal mooy ñu sant la ko yàlla ci bés bi muy jàkkaarloo waat ak sunu borom tabaaraka wa taala te xam nga ne sëñ Tuubaa waxoon na ñaanoon na sunu borom na ko allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaaka moo tax sëñ Omar it roye loolu ci moom xam ne bis bi gën ci ay bisam mooy bis bi mu dajeek sunu borom tabaaraka wa taala bis bi mu wuy jiwaat sunu borom tabaaraka wa taala xéewal yooyu yii ko doon dabu moo tax mu yéene ko njaboot gi wax ne fu waay mën a nekk muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw na ñëw Mbàkke sant la ko sunu borom ci xéewal yi nga ko defal xéewal yooyu la sëñ Malick wax na mi ngi feddali yónnenteb sëriñ Omar boo bii mu waxoon sëñ Modou Habib jottali ko ci làmmiñu sëriñ Khalifa nee na foofu waaye njaboot gi mën a ne la 11 boo bii na ñëw fii ci Mbàkke sant la sëñ Omar xéewal yi ko suñu borom tabaaraka wa taala def jaarale ko ci Seyxuna Ahmadou Khadim wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñuy seetaan ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen siyaare ci turu Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa bu Serigne Omar waaye di woote ci turu daayira yi rawatina nag daayira fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem daayira yi ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi ciy woo mbooleem jiit yi nga xam ne ñoo ko jiitu bu dee Sénégal Serigne Cheikh Diop moo ko jiite bu dee diaspora bi sëñ Ablaye Diop Serigne Ablaye ak sëñ Cheikh Serigne bi nee na mi ngi leen woo ci bisub Serigne Omar bi bu loolu jàllee Serigne bi nee na mi ngi woo mbooleem koo xam ne da ngaa nekk ci biir Mbàkke rawatina ñetti penc yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal muy waa Daaru Salaam ak waa kër maam Seera Fall ak waa Mbàkke Xewar Serigne bi nee na mi ngi leen woo ci bisub Serigne Omar bi Serigne bi nee na mi ngi woo mbooleem dëkkaale yi nga xam ne dañoo bokk dëkk fii ci penc mi rawatina nag waa Ndooyeen ak suñu mbokki mbéngeen yi ak waa kër Baye Ablaye Bousso ak waa Sancaan ya màggal gi nag Serigne bi nee na màggalu bëccëg la dañ koy yendoo ba ngoon mu jeex màggal gi nag mi ngi dëppoo fukki fan ak ñeent ci tabaski ñu jàpp ko la 11 juin ci weer weenu jëm 2025 Serigne bi nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Omar képp ku fi teew yal na yàlla faj sa aajo képp koo xam ne ba am nga aajo mu tëla Serigne bi nee na mi ngi lay woo ci bisub Serigne Omar bi Serigne Omar nag li mu waxoon rek lañ leen di fàttale bis la boo xam ne bisub ñaan la ak bisub sant ak bisub fàttaliku jàmbaar ju baax muy Seydina Omar mu baax ba bis bi nag daa am luñ ko lënkaaye ndax mbooleem njabootu Serigne Omar gi nga xam ne ay xalifa la nekk seen way jur ya dañoo jël seen bis yooyu yëpp dugal ko ci bisub Serigne Omar bi kon Serigne bi nee na bis baa ngi noonu bisu màggal la bisu ñaan la bisu sant kañ lay doon fukki fan ak ñeent buñ tabaskee ba am ñeenti fan ñu jàpp ko ci la 11 juin 2025 waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim barke Xaadimu Rasuul jërëjëf Alaaji Ablaye jabaru sëñ Omar gi ka ca bopp di sëriñ Malick ñu ngi koy siyaare li Ablaye daa ne léegi mooy sëñ Malick sa rakk yaag sa doom yeeg sëriñ ñëpp a ngi ne ñëpp nangul nañ la ñu ngi ñaan suñu borom yàggal sa toogaay rafet na ñu ko bokkal kenn ku ne gis na ci boppam kenn ku ne yéene na la ko kon nag yàlla mi yor yàgg ak barkeel yàlla yàggal jataay bi te dolli barke bi maa ngi nuyu ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalul Serigne Khalifa mi nga xamante bi ne moo yor kàddug Serigne Malick mu feggoog Serigne Malick nii fi mu daaneel ci kàddum rek biñ jotee ndigal si Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi te wér waaye di ñaanal Serigne Moustapha Mohamed di sëriñam di kilifa yi Serigne Malick di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér Serigne bi nee na ginnaaw kàddoom yi nga xamante bi ne mi ngi koy yëkkatil Serigne Malick di ko santale yàlla ci bés bi waaye di ko santale yàlla ci rakkam yi nga xamante bi ñoom la feggool te kenn ku ci nekk ci ñoom njaboot Serigne Bassirou Diouf jël bisam dugal ci biir njaboot Serigne Saliou Diop gi jël seen bis dugal ci biir Serigne Omar njaboot Serigne Cheikh Mbacké Diop jël seen bis dugal ci biir bis Serigne Omar njabootu Serigne Cheikh Naar Omar Serigne Assane jël bisam dugal ci biir màggalu Serigne Omar Diop gi njabootu Serigne Moustapha Diop jël seen bis dugal ci biir màggalu Serigne Omar Diop gi njabootu Serigne Modou Habib jël seen bis dugal ci màggalu Serigne Modou Habib Diop gi ñoo ne nangul gi ngeen ko nangul nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm waaye comme ni ñu ko waxee di woo mboolem tundu Mbàkke wi nga xamante bii ne ñoom ñoo bokk dëkkandoo Serigne Khalifa nee na mi ngi leen di woo ci turu Serigne Malick ci bis bi muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall waa kër maam Cheikh Anta waa Daaru Salaam waaye waa Cuuneen ñi nga xamante bii ne mooy ñooy suñuy bokk ak waa Mbéngeen ñi nga xamante bii ne ñooy suñuy bokk ak waa kër Baye Ablaye Bousso ak waa kër imam Yahya Anne di ci woo monsieur le président du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye le premier ministre Ousmane Sonko waaye rawatina nag
le préfet du département de Mbacké sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi le maire de Galoba maire Mbacké sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi waaye di ci woo seen doom responsable politique Pastef Mokhtar Gueye sëriñ bi nee na si turu sëriñ Malick mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñaanal ko fekkee te yàgg ko ànd ci barke bi sëriñ Omar. xam ngeen ni nag sëriñ Khalifa dolli na ci bu ko ne màggalee ba nuppi nag ba timis jot njabootu Cheikh Omar yëpp kërim yi ñu àndandoo dajoo sukk suñuy tànk ci kanam xalifa bi sëñ Malick tàllal ko suñuy loxo mu ñaanal nu ba déwén ak jàmm su ko defee gan ñi ñëw ak ñëpp it waxtaan wi foofu lañ koy defee bu ñu paree sëñ Malick ñaanal njaboot gi ñu leeral leen ni nag borom kër gi ki dox seen diggante ak Serigne Touba di Serigne Moussa Mbacké borom niveau ji borom Ahibaahil Khadim kenn la ci kër Serigne Touba ku sëñ Mountakha naw ku Seex Ahmadul Maxtaar naw ku sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma naw njaboot gi naw ko l'islam bi naw ko kër gii rek la am kër gii Serigne Touba la ñuy waajee moom la ñuy wàllee Serigne Touba fu mu jaar mu dim ngir fu mu wàcc muy njëndi wàcc na ci Cheikh Omar ku bëgg am ci xéewal yi tey ak ëllëg la 11 ñëwal Cheikh Omar tibbal la indi leen bagaan yi bu kenn manqué na ñëpp ñëw تقرمن لبيبا سالعا مرا في الكرام الذي فالفضل خنسرا إني سلام بعيد العدل زمها رضا الله وهو كل شكرا